après door a bu ñu xëyee faaw ñu ñëw ci mbokku téléspectateurs yi baaxoo di suivre 221 TV tey ba tey ñu ànd ak yéen ak kenn koo xamante ni ràññee nañ ko Sénégal ràññee nañ ko Afrique ba tey mi mu nekk Chine ànd ak liggéey bi ñuy def ak moom mu doon liggéey bi exceptionnel 221 TV saa su nekk da leen di wan lépp loo xamante ne mooy dunduk baana baana ngeen gis ni tey ñu ngi ci benn bureau waaye tey dañu ànd ak koo xamante ni tey mën naa wax ni sénégalais yi xàmme nañ ko télé yi ràññee nañ ko. sëriñ bi maa ngi lay nuyu di la ziar tey yow lañ ma booleel ma topp la fa seen ànd yow ni ngay liggéeyee nan nga tudd fan nga dëkk ak lan moo la indi fii ak fi nga ñi nga fekk ñëpp ñan ñoo. waaw ku baax maa ngi lay siyaare bu baax a baax maa ngi sant yàlla nag di julli ci Seydina Muhammad di sant suñuy ñaari waajur di feddaliwaat suñu kóolite ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul bu baax a baax tey nag waa 221 TV dañoo ñëw fii ci China fekk fi koo xam ni ñëpp ràññee ma ci tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy Pape Malick Mboup dafa mel ni fii nga ma fekk mooy sama barab nga ma fekk tey bi nga ñëwee yaa ngi ma fekk Kàngam Business International dañuy fret dañuy def conteneur dañuy def essence di wecce xaalis waaye ñun am fi équipe boo xam ni lépp loo fi bëgg ci bagage koo ci jël ci xale yi ci kàttanu suñu borom mu defal la ni nga ko bëggee kon waa 221 TV suñu ñëwee fii daal ni tey entreprise bu mag bii di Kàngam Business International dañuy jël Pape Malick Mboup pour émission baana baana vraiment nag dinaa ci kontaan ndax fii nag suñu doole képp moo ñu fi indi waaw loolu la yàlla dogal quoi. Pape Malick fa la ñuy dem. xam naa ni léegi ma lay wax ni incha allahu rabbi comme que ñi ngi am danoo jub ci projet Tabaski te ñi ngi am ay commande sëba dañ naan yor ba marché sëba rek bu ko defee nga di nga comprendre bu baax a baax. ay fi ñu dem Pape Malick. ngeen ba tey ñu ànd ak Pape Malick fii ci Chine ñu ràññee ko fii ci Chine di daan dooleem ak waa Kàngam Business ñi muy liggéeyal tey ñu fas yéene ànd ak moom découvrir ko ci biir émission baana baana Pape Malick tey ñu fekk la sa place ak ñi ngay liggéeyal nga fas yéene ànd ak ñun tey liggéey bi nga xamante ne moom la chinois yi di liggéey yéen sénégalais ngeen bàyyi seen dëkk ñoo di liggéey ak moom tey lan nga may mën a wax tey ci business bi am fii ba tax ñëpp di daw di wut si. waaw fii nag li ma la ci njëkk a wax mooy maanaam dëkku xewal la waaw siin moom dëkku xewal la xam naa li ko sang bi tudd yonent bi alayhi salaatu wasalaam xam naa ne loolu la ci yàlla defee barke fi ne nii am na benn saxaaba boo xam ne fii ñuy jullee àjjuma saxaaba bi fii la tëdd li yàlla dogal nag mooy bi ñu bàyyee suñu réew ñëw fii ñàkk daan suñu doole képp moo ñu fi indi fii nag dëkk la boo xam ni dëkk la bu nakkaree nekk la dëkk la bu metti dëkk la boo xam ni jàmbaar képp moo fi ñëw ndax seeni visa dafa gàtt dëkk bi amul offensif kenn du fi ñëw sa visa jeex ngay toog ci dëkk bi ndax boo ko fi defee dafa mel ni maanaam da ngay dof ndax daan yin la ci war a daan loolu moo tax waaye li ëpp importance mooy sénégalais yi nga xam ne ñoo fi nekk tailleur cargo sénégalais yëpp ñu fi nekk tailleur cargo tey jàmbaar nangoo liggéey ñooñu faw gouvernement Sénégal yombalal leen seeni mbir bu baax a baax a baax a baax a baax a baax li tax loolu mooy da ngay gis koo xam ni maanaam day ñëw fii koo xam day ñëw fii di daan dooleem waaye day métti lool ci moom waaye ñun fii nga nu fekk muy Kàngam Business International muy sunu DG di Abdoulaye Dia maa ngi koy nuyu de passage di nuyu Mamor mi nu nekkal fee ci Sénégal di nuyu Mam Moussa di nuyu mbooleem ku fa nekk rek te bokk ak man liggéey bi yàlla dogalee ñu ñëw ci dëkk bi dajeeg moom moo ñu jàppale ci dëkk bi Abdoulaye Dia
maanaam barab bi ñu fekk muy Kàngam Business International kooku moo ñu jàppale ci dëkk bi moo ñu jàppale lool ba nu ñeme. moo di Abdoulaye Dia lan lay liggéey ak ban taxawaay la am fii ba tey ji nga mën a taxaw fas yéene wane business am ci émission Baana Baana. waaw li tax ñu mën a taxaw di wane business am ñun bi ñu ñëwee ci dëkk bi restaurant lañ fi njëkk a liggéey man mii di wax ak yow bi ma ñëwee ci dëkk bi restaurant laa doon liggéey waaw waaye bi ma yàlla boole ak moom ma nekk ci cargoom di liggéey ndax moom day fret di express di def conteneur waaye ku ñëw ci dëkk bi te jaaxle Abdoulaye Dia dina la jàppale ci poosam te kenn du ko yëg man critères yooyu laa àndee ak moom mu nekk nit koo xam ni pour moom doomu aadama yëpp danoo war a am xaalis mi ngi fii di def agence boo xam ni taux bi muy joxe da cee boole ragal yàlla waaw taqwa boobu mu boole ci liggéeyam loolu moo tax ñun ñu ànd ak moom ci liggéey bi moo tax entreprise boobu di Kàngam Business International ñun ñii di wax ak yow ñun foofu lañ ne di liggéey waaye ku jigee Sénégal ñëw yëkkati say million jox nu ko daan ñu bagage yi laa bëgg ni nga ko bëggee nag noonu lan la koy defalee takkal la sa bagage fret boo xam ne am nañ fret boo xam ni daanaka bu déparé 7 jours ak moins de 7 jours lay def express bi 3 jours conteneur bi lu mu gàtt dina def 2 mois ñun ci loolu la ñuy liggéey fii ci dëkk bi. dañuy teg foofu suñu baaraam. ñu découvrir dëkk bi. jëlaale dëkk bi. ba yegg ci fi ngay demee di jëndal bagage yi. ñu xool xam Malick nan lay liggéeyee 221 TV. bu leen fàtte saa su nekk di abonné ak di like tey partagé tey sàkku nag bu baax a baax saa su ne ñu leen di indil benn icône wala benn leader boo xamante ni sénégalais yi dinañ mën a am satisfaction ci seen liggéey mën leen a dooleel mën leen a ñaanal ba tey ji ñu mën a teral seeni wayjur ak ñi nga xamante ne dañu aaju ci ñoom dañuy yaakaar ci seeni wërsëg jërë ngeen jëf. waaw fii ñuy dugg nag daanaka fi lay faral di jënd ay sëba bu ma amee sumay commande sëba fii laa koy jëndee sumay commande sëba hello mani yes kii moo may jaay ay sëba daanaka lépp loo xam ne bëgg naa ko ci sëba rek moom moo ma koy jaay Africa moom moo ma koy jaay ma koy yóbbu Sénégal ñi nga xam ne ñoom laay jëndal musuma jëndal kenn ci moom di am ay retour musuma jëndee ci moom jëndal ko kenn di am retour musta am qualité greffage lay jaay macha allah te sama client yi nga xam ni ñoom laay jaay sëba ñoom xam nañ ni Pape Malick mii sëba bi may jëndal sëba bu baax la. Pape Malick est-ce que mën nga ñu présenter fii dugg. waaw bien sûr loolu mën naa ne ndax fii sama kër la moom mooy boss bi mais ku baax la good brother qualité am dafa baax moom qualité am dafa baax daanaka am na ci ñoo xam ne sax dañ ma yónnee seeni minute mus ñu maa gis waaw fii mooy bureau duggal bureau ma ngi nii dafa lu neex waaw wane fii voilà léegi après léegi dama bëgg sëba yi génn waaw hey baba kolay hello you kees yi may gis 60 pieces kees yi may gis yan genre kees la yii ñi nga xam ni danoo def seeni commande ñu leen koy jëndal gis nga fi mu ne nii ci kanam tuuti war na noo def bind seeni tur après yëpp dañ koy yóbbu ci cargo ba buñ koy yóbbu ci cargo ba après ci lañ koy chargé mu dem ndax dañoo jub pare tëbëg si. Pape Malick dafa mel ni fii stock bi la mais dama bëgg tey ñëw nga présenté ma parce que gis naa yu mel ni fi ay cheveux yu ñu exposé. waaw nga wan ko Sénégalais yi. waaw comme ça ñoom ñu mën a def seeni commande aussi. waaw sëba nag am naa ci tuuti expérience. waaw gis nga lii blonde la waaw blonde red la yii gis nga yii mooy couleur yi longueur boo bëgg rek am na waaw longueur boo bëgg rek am na frisé yaa ngi nii am na romance frisé simple raw xeer petit teg yi gis nga li mooy petit teg waaw petit teg bouclé yaa ngi nii miray romance miray yaa ngi nii miray frisé yi moo nekk nii
mireille frisé yi yii yëpp ay boucle la waaw gis nga yii yëpp ay boucle la. tey gis naa fi façon couleur bu ne gis naa fi façon kanam bu ne tey yan la sénégalais yi gën a mën a choisir du ko jënd. waaw sénégalais yi nag dañoo bëgg lu baax waaw sénégalais yi ñoom greffage original moom la ñuy jënd waaw li ëpp nag li ñuy jënd mooy dinañ jënd romance ku ne xam ne romance xew na bu baax a baax yaa ngi dégg li ma dinañ jënd frisé romance gis nga frisé romance dinañ ko jënd dinañ jënd frisé simple lii ay coupe carré la lii ay coupe carré la ay coupe carré yoo xam ne longueur bu ne am na ba longueur 40 am na waaw ba longueur 40 am na ñun nag xam nga ñun li ñuy jaay mooy prix en gros la ñuy jaay ndax chinois bi nga xam ne moom moo ñuy jaay te nekk ci biir chinois boobu moom prix en gros la ñuy jaayee même ñun tamit li ñuy jaayee suñu mbokk sénégalais yi prix en gros tamit moom lay doon. Pape Malick baal ma laaj la benn question tey mu mel ni Pape Malick bëri na ay sénégalais yu ñëw tey di jënd si mais dañuy jënd ba pare ñi yóbbu ko Sénégal. waaw nekkati copie la. day am xam nga loolu lu koy waral mooy da ngay jekki-jekki bëgg a jëfal sa bopp xam nga ñun fii daan suñu doole moo nu fi indi bépp sénégalais boo gis xam nga fii la lan mooy seen gàllaaj xam nga luy seen gàllaaj ku nekk fii ci nekk sénégalais xam nga luy gàllaajam mooy jub ndax nit dina la yónnee ay millions yu bari léegi li nga war a def mooy jëndal ko bagaasam nga takkal ko mu yegg ci jàmm lim ci am ci sa wërsëg boo ko lekkee boo tëddee nag mën a nelaw yaa may dégg bu baax a baax waaw fii moom lii première gàllaaj bi mooy jub ndax da ngay gis koo xam ne mosulaa gis waaye daf lay yónnee ay millions ngir nga jëndal ko noonu képp la demee daf lay yónnee ay millions ngir nga jëndal ko waaw non benn cheveux ay loolu yéen ay benn cheveux ngeen di jënd wala ay kees ngeen di jënd pour yóbbu ko Sénégal. non sëba moom dama cee toog lu tax loolu. waaw sëba dama ko maîtriser man bi ma ñëwee ci dëkk bi daanaka marché sëba laa njëkk a dem sëba dama cee toog sëba lu ma la ci wax takk ci téere ba pare moo tax sama client yi ma ciy jëflanteel ñëpp ku ma ci ñam dootoo ma bàyyi ndax dinaa la jëndal lu yomb ba pare baax nekk qualité man bu ma lay jaay sëba xam nga lu ma lay wax dama naan la boo ci amee sikki sàkka dama lay delloo sa xaalis waaye boobu ba léegi ma koy waxee kenn musuma wax Pape Malick delloo ma sama xaalis parce que original nga koy jëndal. original laa kon yow Pape Malick bokkoo ci sénégalais yi naxaate di leen jox 5 original joxaat leen 7 copie te muy xaw a nduróog original bi naka nga koy ràññee loolu nan la ko sénégalais yi mën a xam. waaw man fi mu ne nii sëba waxuma la ma téye ko waaye su ma ko xoolee rek dinaa xam ne original wala du original. waaw Pape Malick attends yow bi nga nekk Sénégal ci nga amoon expérience sëba waaw wala bi nga ñëwee fii waaw maanaam gëstu bi nga def ak loolu moom moo la tax nga xam ci loolu wala dafa jiitu woon avant sa ñëw fii. ku jàng loo gis xam ko waaye Cheikh Ibra Fall dafa waxoon ni ku liggéeyal Sëñ Tuubaa loo bëgg am ko boo jàngee loo gis xam ko waaye boo liggéeyal Sëñ Tuubaa loo bëgg am ko sëba bi ma ñëwee ci dëkk bii di daan sama doole xam naa dinañ ñëw ci tuuti ci ki nga xam ni entreprise bi ma fekk ci nga xam ne li nu boole bu ma demee liggéey ci restaurant bi su ma ñëwee dama naan ko am wéefal ma sama yaay waaw mu gis ma nag ni may baagantee di yëg pont bi di ñëw bu ma wàccee am wéefal ma sama yaay moo xam ne kii borom jom la te man bi may ñëw fii di liggéey si booba Sénégal 4C yi ma dëkk ñëpp xam nañ ma xam nañ sama tur xam nañ sama sant xam nañ fi ma dëkk ngir man ku ma xam damaa am métier. lan mooy sa métier. métier tailleur laa def. waaw métier tailleur laa def man ko lool mën a ñaw yaa ngi dégg mais dugg ci loo xam ni dafa dagan dugg ci loo xam ni ngir teral samay waajur ak samay famille ak sama njaboot ak samay soxna loolu moo ma dugal ci liggéey bi. loolu moo ma dugal ci tukki man je ne comprends pas. tailleur ni mu doxee Sénégal. ak ni mu amee buzz. ñëw nga bàyyi fi tailleur bi nga xamante ne apte nga ci nekk professionnel. léegi cheveux yi moom nga gën a favoriser que yow li nga jàng. suñu waxtaanee maag yow suñu waxtaanee di nga xam ne ku liggéeyul ku ne perte nga. expliquer. waaw ku liggéeyul ku ne perte nga man bi may tukki di ñëw fii di daan sama doole booba lu góor di am rek yàlla dimbalee na mu ko. kon si je me comprends bien yow bokkoo woon ci ñi nga xamante ni
dañ doon takkalaatu pour ñëw Chine yow da ngaa bàyyi ba jekk ñëw Chine. non bi may ñëw daanaka sama oto bi ma doon war laa jaay passé ko ñëw. kon da nga amoon objectif pour ñëw fii te xam na ne boo ñëwee fii boo jaayee sa oto di nga fi am lu gën lool. dina baax rëccu ma ko nag benn yoon. mais attends fii dama fi gis ay sénégalais yu ñëw après pour ñu delloo si waat Sénégal sax day am jafe-jafe bu metti ba gars yi ñoo leen di dajale di dem kon ñu doon ñëw fii ñoom dañ doon ñëw volontairement wala dañ leen fay indi wala nu demee noonu. adduna loo gis programme la loo gis rek programme la man bi may ñëw maanaam bëgg naa siin ndax suma benn xarit moom moo njëkk a dem siin ci suñu groupe muy Ibulaay Fall di suma xarit di nekk bu baax moo njëkk a ñëw siin yaa ngi dégg ñun bi ñu bëggee dem siin mu ne ñu def leen nii ma ànd ak suma benn xarit bi ñuy wax Xaadim Mbay te booba maa ngi moom yëpp kenn ku ci nekk Sénégal yor nga sa oto di dawal macha allah maanaam nit ñi xam nañ la ndax ñun dañoo nekk ci géew boo xam ne muy tagg Rasulullaay di jàng xasaytu borom Tuubaa waaye Sëñ Tuubaa dañ la bi xitmatin liggéey ak jaamu yàlla. non loolu bu ñu demee bureau bi faaw nga am loo ma ci ñamal. waaw ndax li nga wax sénégalais yi faaw sénégalais yi tamit xam na ne yow da ngaa mën ci boor bi mën ci bii boor waaye téere bi nga bàyyi ñëw ci cheveux nag. waaw maanaam loolu dafa am secret bu mu làmbool. waxal sénégalais yi secret bi ndax ñu ñëw. waaw xam nga li secret bi. mooy nangoo ñafe rek te nekk Baay Faal. xam nga mënoon naa ñëw siin yaa di ma ñu jël ma ci restaurant yi man du ma liggéey restaurant ndax man Sénégal nit ñi xam nañu mais pour lan. ci secret boobu jërëjëf léegi nag liggéey restaurant boobu lu ma am tey macha allah moo ma ko may moo tax Kàngam Business xam ma jël ma ci place am may liggéey maanaam mu yéene ma lépp nag mboolem ko fay liggéey mu yéene la yëpp léegi nag loolu moo waral ñi nga xam ne dañuy jékki-jékki alors Pape Malick man de diw moo ma boole ak yow damaa bëggoon nga jëndal ma sëba ma waxtaan ak yow nga dugal sa xaalis te doo ma mës a gis xamoo fu ma dëkk nga dugal sa xaalis jox ma say million ma jëndal la pakateel la waaye boo dajee rek soxal sedd ni ma koy defee ci sëbay bu ñu demoon fasaan ma lay jëndal ay karo da nga naan Pape Malick karo rek la xam su ma lay jëndal ay buntu da nga naan buntu rek la xam métier day mokk su ma lay jëndal lal da nga naan Pape Malick moom lal rek la xam lal bu ma ni la jëndal bu ma ni la bul jënd bu ko laal bu ma ni la jëndal boo ci sotti woon ndox du deñ du yàqu. Pape Malick xanaa fii da nga fay def 20 ans. non def ma fi 20 ans waaye bi ma ñëwee damaa focus ci sama liggéey dama am lu ma bëgg. da nga am ay orientation wala dañ laa teg ci code. wala da ngaa jàng dëkk bi ba mën a am secret yoo xam ne am nañu fi yàgg te am. lan ngay wax def nga commande yu war a dem Sénégal ak clients yi daan woote ci yoon bi yëpp tey def na ne def nga say commande gaa ngi lay paquetel gis nañ ko fii sànq. lan ngay wax yow ak ki nga taxawal lan ngay mën a wax ci moom. waaw li ma mën a wax ci moom mooy moom suma nit la mooy maanaam bi ma ñëwee fii bari na ñu ma fiy jëflanteel. waaye bu ma bëggee lu bari moom laay jëflanteel su ma bëggee lu bari benn qualité bi benn quantité bi moom laay jëflanteel vraiment te gis nga nii ñu ma koy takkalee nii après ci lañ koy seen ci suñu cargo fi ne nii yow bu may ànd ak yow du ma yor benn bagage waaw bu may ànd ak yow du ma yor benn bagage te maanaam prix bu ñu juboo man ak ñoom maanaam ci la ñuy jël transport beeg yëpp def ko ci senal ma ko bu ñu eggee même suñu ma fa fekkul danañ ko photo envoyé ma ko fii ci sama téléphone. ma xam ni colis bi ñëw na bu ko defee ñu chargé ko daal koy yóbbu Sénégal noonu la demee mais moom it vraiment Sinwaa la waaye nit ku baax la borom xol bu rafet la boo ko expliqué dana comprendre maanaam ku neex a jëflanteel la daal ba pare qualité macha allah baax na di leen wax ni ku bëgg sëfa bu baax wooteel ci numéro yooyu boo ma woowee incha allahu rabi dinaa la jëndal sëfa yu baax ba pare suñu feret gën a gaaw gën a wóor mi ngi noonu. Thank you. Okay. Nag yaa ngi nii sunu mbokk africain yi ñoo ngi nii sunu mbokk africain yi hey baba okay bye bye. ni haaw kii tamit suma xarit la moom it damay jëflante ak moom waaw mu may jaay moom it ay moom tamit qualité lay yor my friend moom suma xarit la trop
moom it gis nga ay qualité greffage am moom it daf may jaay suma nit la moom it gis nga fee ñu yëg ci kaw ak fii bokkul ba pare seeni qualité tamit bokkul seeni qualité man kenn ku nekk xam naa ni may jëflante ak yow noonu lay demee moom it suma nit la suma xarit la loolu moo gis nga moom tamit ay qualité greffage yu baax moom lay jaay macha allah waaw mi ngi noonu kon gars yi mi ngi noonu. dama mbaw Fatou ay sa waay yegg si nañ nag maa ngi lay ziar yàlla ko yàlla na di la masawu coono tey nag egg si nga ci sa gaay waaw sama gaay war nañu dëkk bi defal ñu briefing rek ñu xool lan ak lan la ñu demoon ak tey sénégalais ngay wax ak sa gaay yi nga nekkal fii rawatina DG bi lan nga ñuy wax ci loolu. waaw xam nga fii nag temps bi dafa xaw a xat gis nga daanaka demuñu sa marché yi mais ñun daanaka domaine yi nii jëflante ak doomu aadama yi bari na maanaam ñi nga xam ne dañoo tabax seen kër ba pare bëgg ñu defal leen ay salon wala ñu bëgg seeni karo wala nangam ak nangam lépp loo xam ne day jëm ci wàllu kër rek boo jëflante ak Pape Malick incha allah rabbi dina la ko jëndal ci anam bu mucc ayib ak yeneen yoo xam ni incha allah rabbi lépp loo xam ni dañ koy jëflante fii incha allah rabbi ku ko bëgg boo jaaree ci ñun soxol dina seet ci kàttanu suñu borom place bi ak gaay fii lan mooy mën waaw borom place bi mooy Abdoulaye Dia ñu naan ko Kangam business moom moo créé Kangam business ñun ci biiram la ñu nekk ñun ci njëgam la ñu nekk fii wax naa leen léegi ni bu ñëwee fii di daan suñu doole ñun ci ay restaurant lañu njëkkee waaye assurance bi muy def ñun bu ñu liggéey ba wàcc ñëw ñu ko wéebal ñu suñu waajur ci loolu la ñu téye ba boole ni ci place bi ba fi mu ne nii daanaka ñuy xëy ci place bi di fi liggéey di xëy di wàcc mu jox mi fi nag cër gis nga fi mu ne nii ma xew daanaka clients yi nga xam ni ñoo yor seeni bagage ñoom ñooy woote nii daanaka xam naa ak période Tabaski weeg yooyu yaa ma gën a xam loolu la yàlla dogal mu nekk nit ku baax fii famille lan bu ma ko tuddee dinaa tudd Mam Moussa dinaa tudd Mam Mor dinaa tudd Mouhamed waaye dinaa tudd ñii nga xam ne ñoom laa fi bokkal nekk ñii di samay rak ñii di sumay jarbaat ñii di suma ñoo xam ni am na ci ñoo xam ne ñu ngi fiy liggéey fii man maa leen indi ci barab bi ñuy liggéey mu téye leen ngir sama jëm waaye ñi nga xam ne di fi liggéey maanaam kenn ku ci nekk lu ñu yéene suñu bopp rek lan la yéene ñu ngi ñaan sama borom yàlla li nga fi bëgg yaa ko xam yàlla na la ko yàlla defal ci barki Seexul Xadim waaw fii nag famille la waaw ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi amul xuloo amul xeex amul ruppalaat amul dara ñun ñëpp bu añ bi ñëwee fii la ñuy toll xéwalu yaa ma la ndekki bi daanaka fii la ñuy ñëw ndekki añ bu ñu amee suñu client daanaka fajar balaa nuy xëy fii la ñuy jaar defaral ko mu ndekki ba suur macha allah su ndekkee ba suur su noppee après ñu daal dem marché liggéey loolu daal lan fi nekkee. ba tey li may tëjee sama kàddu mooy lan ngay wax sénégalais yi. li may wax sénégalais yi mooy yàlla mooy jubal ku ko neex waaye koo xam ni bëgg nga fi ak domaine boo fi mën a bëgg xam nañ fi mu am wala ñu xam ku fa am koo xam ni suñu contracté rek suñu ko woowee rek danaan nu demal barab nangam lu ñu xamul ndax ñun fii ñu nekk dañ fay am kilifa waaye ku woote ci numéro bii may bëgg a wax 77 449 02 20 incha allah rabbi lépp loo bëgg ci dëkk bi lépp loo fi bëgg nag laa la wax lépp loo fi bëgg incha allah rabbi boo nu joxee sa xaalis demal nga tëdd nelaw dinañ la ko defal ni nga ko bëggee ba noppi incha allah rabbi ñu tegal la ko ci feret bu gaaw bii nga xam ne fii la ñu nekk muy Kangam business international waaye nag
maa ngi ñaanal bépp feret boo xam ne yaa ngi fii ci dëkk bi nekk doomu Sénégal maa ngi lay ñaanal yàlla gën laa kattanal ndax ñoo bokk ndey ñoo bokk baay mboolem ku fi nekk waxuma sa nekk Sénégal nekk africain yal na yàlla defal la tawféex ak jàmm vraiment loolu laay tàggatee waaye nag maa ngi gërëm ñi nga xam ni ñoo nekk Sénégal di ma jaayal muy samay ñaari soxna maa ngi leen di gërëm di leen sant ak sama mag bu góor maa ngi leen di gërëm di leen sant ndax vraiment ñi ngi may jàppale bagage yu ma fa yóbbu dinañ ma ko defal tawféex jaayal ma ko yónnee waat ma xaalis bi mu jëndaat ay bagage yónnee leen kon kooku ñooñu ñi ngi may jàppale baax a baax yal na yàlla kàttanal leen yal na yàlla defal leen maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di sant waa Sénégal di leen gërëm di sant sama waajur soxna Adama Mboup maa ngi nuyu ñëpp nag jërë ngeen jëf waaw vraiment nag maa ngi sant waa 221 ñoom nag maa ngi leen di sant ndax vraiment liggéey bii ngeen di def dafa am solo ndax ñëw fii ci China xool ñi nga xam ni yàlla defal na leen tawféex ngeen jël leen interview ñu wane seen liggéey yéen bëgg ngeen yéen nag bu ñëpp meloon ni yéen kon Sénégal kenn dul fa taxawal ndax li ngeen bëgg mooy ñu am visibilité rek loolu rek ngeen bëgg yal na yàlla defal leen tawféex maa ngi sant kàngam business international Abdoulaye Dia aw ma sa fay yal na yàlla guddal sa fan wéral say cër Mame Moussa Diop Mame Mor Dia yal na yàlla defal leen tawféex ak mboolem koo xam ni yaa ngi ci biir barab bi yal na la fi yàlla defal tawféex li nga fi bëggati ay xéwal yal na ko yàlla defal barkeb Serigne Touba thank you welcome. La ilaha illallah thank you welcome.